surtout internet suñu live TV di gën a fës ci bopp xabaar yi nag wërëwa dem na këng maxi mag dem nay taali cooli nag daal di nay leer ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall daal di nay jël Amadou Ba nag fas yéene koo teg mu nekk candidat ci élection présidentielle yu ñu dëtmal ci élection présidentielle yu ñu dëtmal ci atum 2024 kii di Amadou Ba nag ginnaaw mu nekkee woon favori kii di Macky Sall rek fexe ne nag ba mu daal di jël boobule raw gàddu ki xam le mbir mu nu mel nag di Moustapha Niass moo ko daal di xamle mu nekk message boo xamante ne rek kii di Macky Sall moom moo ko daal di wax buñ jugee ko foofu nag dañuy daal di rek wax tuuti rek ci kan mooy Amadou Ba moom nag ma nga toll ay atam ma nga toll ci juróom-benn fukki at ak ñaar mu nekk ab technocrate wante nag choix bi nga xamante ne rek chef de l'état daal dina koy choisir nekk na choisir bu naturel ndax niki septembre 2022 ba léegi rek ma nga ànd ak kii nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba ginnaaw nag bi mu ko nommé ministre des finances ba noppi rek mu liggéey fa liggéey bu am solo ak programme économique jamono ji nag ci premier quinquennat bi kii di Macky Sall nag da ko jiitaloon ci plan Sénégal émergent ginnaaw gi nag mu daal di occupé bu baax li nga xamante ne nag moom mooy poste ministre des affaires étrangères leneen lu ci toppaat nag kii di monsieur Amadou Ba nag jamono ji xëy na rek am na ay qualité yoo xamante ne rek moom moo jëñax lool Macky Sall nag moo tax nag mu daal di koy teg rek ci bopp moom mu daal di koy teg ci bopp Benno Bokk Yaakaar ngi mu doon seen candidature waaye ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Thioro Mbacké lam ci def comme commentaire rek moo di kii di Macky Sall tànn na koo xamante ne rek commune défaite la du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat yeneen info